wala jël ma Iniesta ngi ni cafi kon daal Ronaldinho kon daal grand man ci woy woowu dama ko ci njëkk a laaj leen duñu ay journaliste rek dañuy waxtaan di naan suñu at waaye boo seetloo ci feeba nee na jaayuma taar daay bandaan kon parce que man ci ni ma déggee nee nañ grand bi grand jaay taar la nag quoi Sénégal de yooyu non c'est la ngëwël rek xam nga c'est la càkk quoi xam nga bandaane waaw dafa am ñetti yëf dafa am mband mbandaan ak mbandaane lan mooy mband mband mooy am fecc waaw mbandaan mooy kuy wër di fecc fecckat mbandaan waaw mooy daal ki di andi lekk bi mbandaan la rek waaw comme sama waaw comme sama waaw comme genre yooyu waaw donc mbandaane mooy par exemple koo xam ne kii daal moom comme man son genre damay wér lu alaaji def dégg nga mu naan ko balo bul naan ba émission bi bara fi mu jàpp daa neex ay léegi donc mbandaane mooy kuy wër di ana mouchoir bi waaw kuy wër di bëggalaate quoi waaw waaw kuy wër di bëggalaate mooy mbandaan waaw mooy bandaane mbandaan damay bandaane quoi da ngay wër daal di bëggalaate yow loolu la way wi wax c'est important waaw dégg naa mu ne damay bañ sondeelu bëccëg waaw sondeelu bëccëg mooy la noonu nee na sondeelu bëccëg gone gu ci jaar sax bandaan waaw dama ne damay bañ sondeelu bëccëg waaw ndax nga nekku ci jaar kay bandaane waaw xam nga sondeelu bëccëg moom je crois que ñi koy soxla def xanaa bariwul xanaa mooy paa ba ñu tafu woon 3 heures 15 heures ci ngoon lañ ko tafu waaw après may ñu foofu waaw nga ni paa bi daa dem di fay ko ci IPRES 18000 waaw ñu fay ko rappel 18 mois waaw fay ko 6 millions waaw ilie paa bi jël taxi mu jël car rapide waaw ñu asib ko ci poos yi waaw xaalis ba wadd waaw ay 15 heures waaw paa bi wàcc 3 heures ci ngoon 3 heures ci ngoon waaw paa bi wàcc lamb poos bi mu sar mu songu bitig ba jënd sondeel di ñiit mu jaaroo parce que alaaji mi dégg naa fan yi am na fi benn commune benn kii seex mi am na ko fi woo temps yi muy wax ak kooku naan ko dinaa la rappelé ndax fi mu toll dégguma la fi ma nekk daa lëndëm nit ñi Sénégal seen bopp yee toj alay dégguma la ndax fi ma nekk daa lëndëm loolu lu mu joteeg téléphone dëgg ah waaw après waaw nga ni waaw loolu de wax dëgg yàlla jotewul ak téléphone daal non dinaa la woowaat dégguma la bu baax fi ma nekk daa lëndëm mais yooyu mooy yan genre wax ah noppi mais Sénégal nga ne sondeelu bëccëg bi waaw xam nga sondeelu bëccëg moom dafa naa ni ñi ko ittewoo bariwul boobu alaaji may doomi jàmbur waaw te it nag taal sondeelu guddi daal man moo ma gënal taal ko bëccëg dëgg la waaw donc nag damay bañ man damay bañ sondeelu maanaam nit bi lay bañ waaw géwél laa di doomi géwél jaayu mataar damay bandaane yàlla ma sàkk pour may wër di bégal laate di bégal laate dëgg la waaw mais kañ nga duñu gis ni da nga gëj a def sa anniversaire waaw xam nga li tubaab di wax naan chaque chose à son temps. à son temps. dëgg la très bien. te dara jaru fii daw bay daanu. te it nag def nañ ko yàlla def ci réussite. te def bi sax je vais en profiter man waa Prince Sarr ñoo ko defoon. waaw dinañ ci ñëw. waa Prince Sarr ñoo ko defoon. yàlla def ci réussite macha allah donc àdduna mi ngi suñu kanam. te dafa am dara jarul yàkkamti. dëgg la waaw. bon lu jot incha allah ci kàttanu yàlla. yow daal yàkkamti woo dara dina ñëw. man de waaw wala alaaji man fi may ñëw rek mooy. war ñoo génn ngéwal. waaw dañ ne bu xare mësaan a am géwalay jiitu déglu bal ya. dékku bal ya. dékku bal ya waaw ndax xalaat nga bu xare amoon tey. grand grand yaa ngi reete. grand ndax di nga jiitu grand ndax géwal ya dinañ jiitu. tey la 23 astafurlah 23 juin weesu na woon. waaw. defe naa ne bisu tey bii. le 23 bi passé lañ ko doon féete. waaw. ku ko ca woowoon defe naa ne du dékku de. te boobu du woon ay bal ay lacrymogène tiil jooju. non xam nga nag yooyu. man du ma sax dugg. waaw jéem ma ko sax. ay bal. yow daal sa ngéwal àggul foofu. yow daal sa ngéwal àggul ci. may daal saa neex. waaw xeexuma xuloo kuy xeexal yow daal sa ngéwal àggul ci. man xeexuma kenn. dëgg waaw xeexuma xeexluwuma. man daal jàmm laay maanaam ci jàmm daal. dégg nga gannaaw bi wax nee na xeexuma. xeexluwuma. déedéet waaw daanaan la. xeexuma kenn. waaw élection yi ñu génn lan nga ci gis.
élection yi nii campagne bi nii bon man day sama xalaat mooy que Sénégal dafa am loo xam ni moom la ñu bàkkee waaw donc moo xam loo xam ne aussi war nañ ko maintenir waaw am loo xam ne aussi war nañ ci bàyyi xel tout le temps muy lan waaw muy ñu baax ñi yàlla tëral fii ci Sénégal waaw ñu juddoo fii ci Sénégal te mënoon a juddoo yeneen i dëkk waaye yàlla dogal ñu juddoo fii Sénégal waaw ba tëdd fii ba yàlla moom leen fii ci Sénégal waaw ñu tëdd fii ci Sénégal kon am na lu fi warut kon am na loo xam ni war nañ ko rus am na loo xam ni war nañ ko jomb waaw am na loo xam ni ku ci nar a jóg sax pour tax def fitna loo xam ni ñëppay tiit nga delloo sa xel ci loolu bàyyi parce que Sénégal dégg naa ci xalif général des Mourides wax boobu dafa ma ñor trop mu ne Sénégal gi jàmm rek moo fi am waaw nee na jàmm rek moo fi am te it nag ku fi nar a jug pour indi fi leneen lu jàmm ci sa kaw lay yem waaye Sénégal jàmm rek a fi am tamit ku yaru yor waaw ba tey waaw ma ne waaw ba tey dibi Bergamo baa ngi hop là waaw léegi ma ne ma ne ah président de la république Macky Sall bu la woowoon tey ca palais ni la damaa bëgg nga way ma waaw président Macky waaw parce que ma way ko sa mag numéro di 10 Thione Seck way na fi Abdou Diouf numéro 10 waaw way bu rëy way wu rëy waaw way tey boo xam Macky ni bu la woowoon fi Sénégal toll ak fi Macky toll ni la way ma nooy def xam nga boobu je me rappelle bien le président Abdou Diouf mun naa ci waxtaan waaw bon bien sûr waaw fii dañuy waxtaan ci lépp waaw daf ma boobu waaw bu nga seetlu enregistrement boobu waaw defuñ ko Sénégal Paris lañ ko enregistré boobu vraiment président Abdou Diouf maa ngi koy ziare de passage parce que man je l'ai toujours aimé man dama ko mës a bëgg nag vraiment waaw mais bi ñu demee Paris fekk vraiment jàppale na grand bi waaw wax dëgg yàlla jàppale na ko ci wet yëpp te woykat nag naa la benn affaire soo bëggee mu woy naxel ma dal maa la ko wax bu xel ma dalee der lay def bu xel ma dalee inspiration ñëw bu la woyee rek nga kontaan xam nga boobu woy boobu boo dégloo woy boobu dafa du question ay taggam ay maam mais biographie la jël bi woon bàyyoon moo tax ma ne la moom tey Macky su ma woon tey yii waaw kay mettre la dans très bonnes conditions dinaa ko woy ba mu naaw waaw ci kattan yàlla barke alxuraan waaw dinaa ko doo woy ci seet ni dina ko woy peuple bi dinañ ko non attends Sané waaw il faut Sané bu lu muy wax Sané xam nga parce que am nañu fi kii peuple bi engagé leen président Sané waaw ñan la woon par exemple dama lay jëlal benn cas ci Alioune Mbaye Nder waaw Alioune Mbaye Nder bi mu wooyee Ablaye Wade peuple bi dañu dal ci kawam ni ko tu n'as pas le droit ba ñu gis ni ñun ay France ay États-Unis ay star yu ngand dañ fay nekk bu élection jotee star bu nekk da nga am koo gëm da ngay dem ànd ak moom mais fii Sénégal dañuy gis ni ñun ñu siiw ñi toléré wuñ ñu ñuy ànd ak les man politiciens. dinañ ma ko toléré mais boo woyee par exemple opposant def naa duñu déconné boo wooyee ki nekk au pouvoir boo ko woyee dañuy doog a déconné mais waaw très bien loolu aussi jaaxal na ma alaaj waaw. boo wooyee ki ñàkk doole waaw amul problème waaw. mais il suffit mu nekk au pouvoir Boo ko nga woyee. woy ko mu nekk problème loolu man je crois que waaw faut pas ñu mélanger waaw affaire bi xam nga ñu ñëpp ay doomu aadama lañ waaw tey ki nekk ci pouvoir beeg waaw ki nekk opposition waaw ñëpp ay nit lañ très bien nit ku nekk am na ku la yàlla booleel dëgg la nit ku nekk am nga droit tey ma xool Sanex ba mu neex la gis ne Sanex waaw mi ngi def lu baax mi ngi ma xalaat ci Sanex woy Sanex parce que c'est pour l'encourager dëgg la yaa ngi comprendre donc tey président Macky Wade Macky Sall nit la Abdoulaye Wade nit la Abdou Diouf nit la ku
ku ci Senghor nit la ku keneen kuy doon président yi tam nit nga rek comme ñëpp tey jii way ci Sanex ak way Macky Sall benn la way Abdoulaye Wade ak way Abdou Diouf benn la mais ñëpp ñu ñëpp ay sénégalais lañ tey nag ku la defal lu baax nga wax ko sama maam daan wax naan ñun géwél baaxuñu waaye ku ñu xool ba bala fi baaxoo waaw baamtu ko nga ni yéen géwél ñu ni sa maam nee na yéen ñun géwél baaxuñu waaye ku ñu xool ba bala fi baaxoo leer na naa wax nga dëgg leer na naa Aïda Ndiongue mais man li may laaj ci man dafa way Aïda Ndiongue njàng wallaay sama xarit wayal ma lu way sama xarit parce que xam nga way wow nu ma ko defoon sama xarit ku baax nga temps woo cassette Aïda Ndiongue mooy si boobu oto bi ma yor cassette lay jël Aïda Ndiongue moom la yàlla def ni fa mu ne jombul kenn téye ko maag moom mu am waxtaan wuñ ci mës a waxtaan tête à tête ci jàppale gu mu ko jàppale ci bëgg gu mu ko bëgg ba tax mu way ko mooy way bi ci baro xam nga dinaa ci wax tuuti je vais en profiter waaw après ñu comme waxtaan la dañuy après ñëw ci yëf bi waaw sama xamante ak moom booba dara du dara wax nga ma ko Aïda xamante nañu plus de 25 ans ma soog ko way très bien parce que moom dafa mas a bëgg mas ma fonk am fu ma teg ndeysaan xam man nag sama woy yëpp nag en général lu ma sentir laay yëg rek def ko très bien du parce que damay woy nit bi parce que dafa am xaalis wala dafa am non man la majeure partie laa ko de waxuma ñëpp mais la majeure partie ñi may woy ñëpp kóllëre tax ngay woy ak ñoom kóllëre tax te it nag li may woy ñëpp la majeure partie lu ñu am ñoo koy bokk yéen nag yaa ak ñoom waaw dëgg la su ma amee ñu bokk bu ñu amee ñu bokk rafet na donc Aïda je vais en profiter pour ñaanal ko bon fële jombul kenn dëgg la te it nag boo xoolee li ma doon wax léegi ci nit ñu baax ñu fi tëdd Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tëj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëj nañ ko ñooñu yërëm naa Seydi ku baax ñi fi baax ñëpp ñu tëj jaar nañ ci yooyu donc nattu nag bu ñëwee jaam da koy nangu dëgg la te it am na loo xam ne Sanex Cheikh dañ ci bàyyi xel bu baax li ma leen di wax nii gis nga àdduna bu yëf bi neex tiital nga dem ba yàgg te amoo ndok na nga tiit dëgg la waaye it nag buy neex nga dem ba suñu borom ñëwee ki nattoom waa na nga ko nangu nag te xam ni moom rek la yàlla rek la dëgg la sangu bi baax na ñaan lu baax na takk baax na diw baax na mais yàlla doo nga fi ne yàlla doo nga fi ne ndeysaan keese moom doo nga fi ne ko fii nga ne ko Aïda la ci baro mani woy wi ma woy wi ko moom Aïda Ndiongue njaak mi ndeysaan Aïda wi Papa Cissé da nga di aw nag fooy de Aïda ngay Farba Cissé nit ku baax day baax te dëkk ca waalo la cosaano ku fa dem de xam ni waalo neex na way wi ma way wi ku ko moom Aïda Ndiongue njaak mi Aïda ngay Farba Cissé Barxa Cissé Awa Diagne Papa Cissé Mar Cissé Awa Diagne danaa la way Xadi Cissé Awa Diagne demb Cissé Xadi Yàlla Njaay dinaa la way ay waay man de say Cissé Xadi Yàlla ay waay Njaay anta yàgg rëy mbooj danaa la way ay waay waalo waalo mais xam nga lu may laaj man xam nga lu may laaj man aw nañ ko mais xam nga lu may laaj man kenn duñ ko yóbbu grand frère man lii bu may dégg baat yi di woy sama yaram di daw mu neex ndax grand bi buy woy
sa yaram day daw xam nga man ma sentir woy képp koy woy sa bat di rate di duggaat ndaanaan nga ndax day doosa ca woy yaa ngi may dégg léegi grand bi ane nga ani grand frère grand ane nga nag grand ma am na jamono joo xam ne grand yaa ne woon ca